أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu mbokki jullit ñi ñu mbokki taalibe yi ñu waxee mbokki taalibe yi yaatu na ndax ñu képp koo nga xam ne jullit ci nga bokk rawatina dañ koy Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu lii nga xamante ne ñu ngi koy def nag ñu war a jégal mboolem kuy soppe yi si ñu ko jégal mboolem kuy soppe yi si moom lañ di jégal seen programme bi nga xamante ne ñu ngi koy amal at mu ne ñu def leen ko Alaaji Mansour ñu ngi koy def le 29 mars bi nga xamante ne mooy jëmbatu leen def daaw sol ñu leen di xamante ne ñoo xamante ne ay ndawi kase la waaye ndawi kase yi ñu ko jamono bi nga xamante ne moom la lislaam bëgg mu mel ni ko suñu góor bu tedd bi daan waxee ndaw ñu bëgg yoon aw réew dina mën a di ñett fekk ci guddi gi di ñëw bëccëg gi ataaya ngoon yàlla dogal na fa dal ndawi kër si Babacar Si li nga xamante ni ñoo nekkee fii bis bi nag dañu koy amale ak nañu koy taarale yëpp suñu mbokk yi nga xamante ni ñu ajuwaat ajuwaat dañu jëmale yëpp salaamaaleykum salaamaaleykum suñu mbokk suñu mbokk pas-pas ñu ngi leen di siyaar leen wàcce seen wàccuwaay bu baax ah gis nii rek xam ne comme suñu kër gi waxee tabarakallah xale yi si di ginnaaw may su ko seen mbaaw kër si ñuy def seen programme le 29 mars année bii nag ñu toll rek suñu 4e édition waaw ñu koy defee fii nii ci Télékaro bi yëmbal di studio daal jóg benn baragel blanchir bi su ñëwee foofu rek suñu laajte di nga xam programme bi nag ñu ngi koy def chaque année mais ren bii incha allah dañ si defaat xadaratul juma parce que àjjuma lay toll rek xadaratul juma dina si am laata xadaratul juma bi nañ si wàccee kaamil ñaanal waaye loolu yëpp ñu nekk si réew mi ak bitim réew après ñu def xadaratul juma distribution loolu suñu paree suñu liggéey ba pare si kàttan suñu borom ñu nekk si gàmm gi ñu ngi si woo ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa turam ak santam di leen balu ak bu baax a baax di leen baal ak ci weeru tey mii ñu nekk bu ngeen gisee nii nag am na lu xew mooy groupe soppe sëñ Babacar wax di muy def chaque année dañ nekk suñu 4e édition di ko def fii yéen ngeen daam jóg Télékaro di ci woo suñu mbokk ñëpp nag suñu mbokk jigéen ñi di ci woo waa àdduna wax dëgg ci Tijaan section yi ñu dina caare kaw di woo waa daayira yi di ci woo daayira yi di ci woo mouvement yi di woo waa Yëmbal di woo waa Caaroy di woo waa Jàmmale di woo waa Pikine di woo waa Géej ñëpp rek waa 100% waa 700% ñu ngi woo ñëpp macha allah ndax ñu ngi ciy def xam rek juma di woo suñu mbokk jigéen ñëpp ne nit ñi gis gàmmu ak sama maam bu soo baax ñu bëgg nag ñëpp teew macha allah. mbokk yi ginnaaw bi loolu lépp wooyee ñu koy def suñu ndigalu kilifa suñu Babacar Mouhamadou Mansour di ko baaxee moom rakkam tedd yi Cheikh Hadji Malick Sy Maodo suñu Babacar Sy Abdoul Aziz di njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Guèye ñu ngi ci woo ñëpp rawatina sëriñ waa groupe bi di sëriñu sang yu tedd yi fi bokk daje yëpp sëriñ Moustapha Sy Al Amine ñu ngi koy ndokkeel moom ci bis bi nga xamante ne ñun njaboot yi ñu ngi koy amal di wax li nga xamante ne mooy taxawee gàmmu ci njëriñu sang yi ñi nga xamante ne ñooy bokk yi Alaaji Seck mooy amal guddi gi
invité d'honneur yi Mohamed Jamil ak Abdoul Aziz Ndiaye ñu ngi leen di taaxeetu di leen xaar bu baax ci bis bi di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yóbbu ci jàmm gannaaw xadaratu jumaa bi nag daañu ci amal jàng yu mucc ay ñu ngi ñaan boo leen ko dëkkee ci gox bi dañu commencé Louga Pikine Kër Massar Malika Benn Baraak Buur ñu ngi ñaan sang yëpp képp ku dégg bande annonce bi nga xamante ne groupe soppe Sëñ Babacar Sy ñu ngi koy def ñu ngi leen di jox yéen ñëpp seen carte invitation di ko jaarale si suñu lam bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh